bismillahi bokk yi nga xam ne yéenay topp diwaan bii nga xam ne ci lañ nekk tey nu war a sosoo ak yéen rafaani rahmaanu fi dunyaahu wa saanani wa qaadali sunyaahu rafaani yëkkatil na ma boppam rahmaanu yàlla muy xéewalaa kon bépp mbindéef ci àdduna fii dunyaahu ci biir ëddunaam ji wasaana nii ci biir ëddunaam ji itam ci la ma ñoŋalee ba kuy lor ku ne dana ma teg waxaada ci biir ëddunaam ji ba tey ci la womatee liy jëme ci man sunu yaaxu mboolem xéewal ya kon gis nga turu rahmaan wi moo tax mu jëfandikoo lii mu jëfandikoo yépp yàlla muy xéewalaa kon ñépp ci àdduna amul kii amul kaa ñépp moo leen di xéewalee nee na lu waaye di jaay ci àdduna maalu ko ëppale bu dee daraja maalu ko ëppale bu dee xam-xam maalu ko ëppale lépp lu yàlla di joxe ci àdduna daal yàlla yëkkati na ma ci ba ma féetee ci kaw ñépp ba noppi ni ma yàlla yëkkatee ci ñépp noonu laa muccee ci ñépp wasaana nii xam nga àdduna mën ngaa xam te doo mucc bu ne nit ñi di la pexal di la lor waaye bi ko yàlla defalee lam koy defal ci àdduna ba tey da koo ñoŋal mu mucc waaye suñ borom womatal ko li nga xam ne mooy xéewalu àdduna yi te xéewalu àdduna li muy nekk ci loxo moom Sëñ Tuubaa yàlla jox ko terewul mu ne gisuma ci sama bopp ndax dafa duddoon àdduna ak lépp lu jaaju danga ko daan fekk àdduna tiim ko mu jël mburu ak suukar du ko lekk ba naan nit ñi ku ci am xaalis ku ne da ngay fës kii nit di boo mën a reeree lu kawee ganaar wala ngay añee lu kawee ganaar wala ngay ndékkee lu kawee ganaar ak ganaar moom ngay def ngir teraanga ji nekk ci yow waaye sëriñ bi nag bi ko àdduna dikkalee da ko dëddu sànni ko nële na ko mënuma yàqal dara taxoo maa jóg dama ñëw rek ngir wut ci yow yóbbal ku ma yóbbuloo jëm ci sa borom subhaanahu wa taala wajjaha jëmale na lii ci man arrahimu yàlla muy aj yéram ku ko soob ci alaaxira fii uxraahu ca biit alaaxiram ja bisaatihi ca jëmmam ja la jëmale ci man wa wasfihi ak melom wa xiraahu ak berndeem nee na bu ñëpp dekkee yàlla pang ñëpp ña war a dem aljana war a dem aljana ña war a dem safara wala yaasu bilaa war a dem safara yàlla ci boppam moo may kattanoo jëmmam ak melom yëpp ak bernde yoo xam ne daf ma koy kattanoo di ma ko jox gis nga xam nga fi dana rahmaanu moom suñu borom da ko ci yëkkati ñoŋal ko aar ko jox ko xéewal yi ci àdduna yëpp régime nag mu ne yàlla moom da koo katuna ak jëmmam ji di ko berdal ak melom wax ndax lu nit di gis yowmal xiyam la ca dàq mooy gis jëmmi suñu borom ak melom wa ak berndeel ya li lazina ahsanul husna wa siyaada boobu mooy gis suñu borom moom ñëpp moom lañ doon sonn rek di ko wut ngir bëgg ko am fexe ba gis yàlla ëllëg yowmal xiyam yàlla nañ ci bokk kon yàlla muy aji yërëm ku ko soob ci àllaaxira jëmale na ci man ci biir àllaaxira ja yàlla moom àdduna moom àllaaxira waaye su ko defee Sëriñ Tuubaa suñu borom da ko may mu gis jëmmam ji ak melam ba ak bernaam ba moo tax ne jëmale na ci man ci biir àllaaxiraam ja jëmmam ji ak melam ba ak bernaam te bu ni daal sëriñ bi suñu borom da koy berdal ci waxtu ne jàkkaarloo jëmmi suñu borom ji jàkkaarloo meru suñu borom bi di ko xool ndax kenn ku nekk am nga cër ci suñu borom boo duggee aljana moo xam bis bu ne benn yoon nga koy gis moo xam bis bu ne fukki yoon nga ko koy gis kenn ku nekk asi ni sa daraja tollu rek xaj jëbani yiir na ma dégg nga xaj jëbani yiiree na ma adduniyaa ci adduna wa uxra ak alaxira allahu yàlla bi bisri laa ilaha illallahu ci mbégum laa ilaha illallahu te mooy amul benn buur ba yoo jaamu ga du jur njëriñ ñàkk ga jaamu ga du jur lor ku dul yàlla ne ne bu dee fii ci adduna li doon sama ciiraay muy mbégum laa ilaha illallah moo taxuk man alaxira lan mooy doon sama ciiraay mbégum laa ilaha illallah mooy taxuk man maanaam daal loo xam ne moo may baare bu duma gis leneen kon moom day wone léppam yàlla lépp sëriñ bi rek yàlla dafa yàlla bu nga xam ne bu dee cëut na mbégum laa ilaha illallah rek lay dajeeg loolu loo waxoon yëquudule xaysu akuuna allahu tafsira laa ilaha illallah nga xam fu mu toll rek mbégte ci lay dëkk waaye lii ñu alxuraan di wax lor moom bu ko dal fu mu toll njëriñu suñu borom yi rek ñoo ñëw ci moom dogal bu naqari yàlla du ko dogal ci moom dogal bu neex rek la yàlla di dogal ci moom wa in yamsaska allahu bi durin fala kasulu ilahu waaye wa in yuruka bi xayrin fala radda li fadli dafa toll ceeg yàlla di jëflante moom baatu xayru boobu
te falaa raadda li fadli la ko yàlla di jox kenn mënu koo danoos ndax yàlla neex mu di ko defal moo tax fu mu nekk yàlla du ko yomal mbégtum laa ilaaha illallaah moo tax bu ne adduna su fekkee am naa lenn lu ma yiir ba du ma gis dara alaaxira ma am lenn lu ma yiir ba du ma gis dara te yàlla defal ma ko mooy mbégum laa ilaaha illallaah jasaba ñoddil na lii jëme ci man anaafi'u yàlla muy aji jëriñ ji min xayri kulaf ci lurut benn coona maxtaara la tànnal na ma ko lii ñeel ma wasaani te ñoŋal na ma an talaf walis pasar pasay walis yàq muy ak sànku rek dégg nga nee ne sama borom mi nga xam ne moo tudd naafi'u tey aji jëriñ ji ñoddil na ma lam ma tànnal yépp ci àdduna ak àllaaxira ma di ko gis janoog moom ci samay bët te benn coono fekkul ma ci nekkuma di dang da ngay guddi ak bëccëg ngeen bëgg koo xam wala ngeen bëgg koo gis dégg nga moom suñu borom subhaanahu wa taala moo tax mu ne suñu borom mii aji jëriñ ji nga xam ne ku jëriñu ku ne moo la jëriñ ca turam bi moo ma jasbul moo ma xëccil moo ma ñoddil lam ma tànnal yépp te benn coono fekkul ma ci dégg nga waaye nag wasaane ni yàlla mukk moom ma dee la aaral ba an talaf wali sànku du ma sànku mukk man Sëñ Tuubaa xafistu wëttu naa sikrallaahi alquraan ak yàlla bi dégg nga bi nisaami ci woy wii wakaanata nekkal na lii ñel ma bi anfaale xisaam gën kaa jëriñi ci yu mag yi nee na wëttu naa mokkal naa alquraanu sun borom bi subhaanahu wa taala ci sama woy yi may nosee nga xam ne alquraan moom lay nosee nii saari alquraan yi moom lay jël benn bu ci nekk mu tëgg ci aw bëy dégg nga ma doon hafistu sikrallaahi bi nisaam woy wii kat wuttu naa alquraan ci woy wii dégg nga waaye suñ borom nekkal na ma gën kaa jëriñu ci xeeti may yamay maye xeeti may yu màgg yamay jox ay jaamam yëpp gërëm suñ borom la ca gën a jëriñ la ca gën a foor la ca ëpp njëriñ la ma jox hafistu wuttu naa sikrallaahi dégg nga alquraanuk yàlla ji loolu boo ko déggee mooy fu mu toll rek mi ngi ànd ak moom ci loxoom ci xorom ci jëmmam ci léppam bi nisaami ci wëy wii wagaanata nekkal na li ñeel ma bi anfa'ana xisaam gën kaa jëriñu ci may yi màgg ya la ma jox ana la nii may na ma allahu yàlla ujóoran yool boo xam ne tafqaa day des waxaadate wamat na lii jëme ci man sabqaa ak raw bilamtihaanin ci lurut ak nattu yàlla may na ma yool boo xam ne day sax rek di wëy du am fu mu yem mukk waaye yàlla moomee moo ma jiital ma jiitu ñëpp te imtihaan amut ci imtihaan mooy balaa ñu laa jiital dañ lay natt masalan lu mel ni nga ne mokkal nga alxuraan balaa ñi laa teg fenn wala ñi lay fal wala ñi lay jox nangam dañ lay natt ba xam mokkal nga tëri kaamil ba yëpp boo gabut ñu xam ne kon def nañ la imtihaan nit ñaareel dana naw boppam waaye buñ ko nattee rek duñ gis maanaam lañ ko lam doon nawi boppam ca moom bari na kuy naw boppam boo ko doon tëriloo faatiha wala xul huwallaahu ahad def imtihaan ca moom wallaahi dootoo ko nawati waaw heure bu ne mu ngi wanu naan nangam may diw may nangam waaye boo ko nattoon def ko imtihaan rek kooku doo ko jiital bari na koo jiital kon jiital ga yeyoofut ko ndax boo ko defoon imtihaan doo ko jiital yàlla may na ma yool woo xam ne day sax di des faw te yàlla moom moo ma womatal ak raw te nekkul sax di imtihaan ndax yàlla bu fekkee moo jiital Sëñ Tuubaa xam na ne jarul imtihaan ndax lu tax mu jiital ko kon xam na ko kon masiatullah la mooy coobaram la saana ñoŋal na jihaati sama wàll sama borom subhaanahu wa taala poretee sana sama wàll a sitta yee juróom benn an saani walis lépp luy jàqare moo xam ne yàlla muy aji doyluloo ku ko neex moom karimun koy aji tedd saakirin koo xam aji sant la moom yàlla miisaan yi sama miisaan bi sama wuy wii ni muy daani nee na yàlla sama borom mboolem wàll yi nekk ci man wëttu na ko bu dee kaw asamaan wëttu na ko amul lenn luy lor luy béy ko kaw asamaan lu may tiital amul lenn luy génne ci suuf lu may tiital amul lenn luy baye ko penku ba maxrib te mooy sooba wala bajaxu ba jër yi yëpp maanaam daal xam nga nit ki juróom benn wet la am mooy bu téenee ak bu sëggee ci suuf ak bu xoolee ndeyjooram ak càmmooyam mu xool wala mu xool gannaaw xool kanamam lii rek mooy nit ki nee na nag suñu borom lépp loo xam ne ay njàqar luy war a bay ko ci juróom benn code yépp yu nekk ci àdduna juróom benn wàll yu nekk ci àdduna yëpp yàlla aar na ci sama wàll ba lépp lu koy jàqaloo kooku moom du ci bokk yàlla mi def loolu nag mooy aji doy looloo jaamam bu ko neex moom tey aji tedd ji waaye mooy ki nga xam ne sama miisaan bi ni wëyi di daano moo peese ko ci balaa son rot ba mat sëkk ëppul mankiwul
yàlla da koo gërëm ba noppi sant ko moom borom bi subhanahu wa taala jàlla ba bijjël na liy jëmee ci man annuura leer wa abqa ak gën kaa sax a barakaat barke ya man yàlla mi nga xamee ne xadaa jubal na sakanaatiya sama dal wala harakaat ak sama yëngatu sama borom subhanahu wa taala ñoddil na ma leer ak barke yi ca gën a sax ya ca gën a mën a des ndax barke dana nekk ci nit te du ci sax dégg nga nit dana ñàkk barke dem ba am barke nit dana am barke dem ba amatul barke yëpp day dam nit ki waaye nee na leer suñ borom ñoddil na ma ko te leer bu ñëwee lëndëm ndax barke ga cay gën a sax nga xam ne bu ñëwee ci nit ki dootul jéew ko ci moom mukk la ca gën a sax suñ borom ñoddil na ma ko ñëw ci man kon damaa taxoog leer ak barke man Sëñ Tuubaa leer la ak borom yi barke la yàlla mi def loolu mooy ki nga xamee ne samay dal ak sama yëngut yëpp jubal na ko heure bu nit ci lu neex borom bi subhanahu wa taala ci lay nekk foo ma fekk may dal wala ma yëngatu rek ci lu neex yàlla madda tëbb na mooy tàllal na ili jëmee ci man allahu yàlla sitaran sutura suus jëm muulaa lu rafet la maanaam malaanu sutura su rafet la ma yàlla jël muuree ma ko ba kenn du xam sama ayib kenn du xam lu ma mën a nekk ayib ya ma ca nekkee ak la ma ca def kenn du ko xam ndax yàlla mu muur malaanu sutura lu rek mooy li am solo lu yàlla muuree malaanu sutura rek tabaarkalla kenn du la xamal dara madda tàllal na ili jëmee ci man allahu yàlla sitaran sutura soo xam ne jëmmulaa ju muuru la ku ne nag li tax nit ñi fu nekk kenn amatul sutura kenn ku ne yaa ngi xaawi sa sutura morom kenn xamul lu xew ci jamono ji fii kulli shay'in ak ci bépp mbir mu man di doon rek waxadaata dana jinde bii ci sama jëmm ji kummalaa i dañoo xasab xam si woy mat ñëpp yàlla bi ngi leen gindee ci man koo xam ne ku mat la rek da nga gindee ko ci man da nga ma nangul da nga ma bëgg même boo bokkul tax ci yoon yi ma woote tax mu yoonu almuriid nga ñëw jébbalu kooku moom da nga ma bëgg waaye da nga gindee ko ci man daal moom da nga ma bëgg foo mën a nekk kon mbir mu mën a dugg rek yàlla daf ma ci tëbb ak suturaam defal ma ci suturaam defal ma ci tawfiixam waaye képp ku mat danga ma nangul kooku moo yàlla def na ko ba nëpp takriimu rahmaanin raa ngay yàlla ñii xéewalaa kon ñëpp ci àdduna rahiimin tey aji yëram ku ko soob ci àllaxira man naxa moo tere mi nii ci man Sëñ Tuubaa iblis wamtanaxa te mu lànk sax daw mi nii ci man tiraanga ji yàlla jox ci àdduna ak àllaxira yépp jox na ma ko moo tax iblis ci boppam dafa daw sëri ma lànk na dootul ñëwati ci man ndax iblis bëggut ku yàlla jox ab tiraangam te mu ciy jaamu yàlla na ko yàlla bëggee mu ciy sant yàlla na ko yàlla bëggee Sëñ Tuubaa nag tiraanga ju ko yàlla jox teral gi ko yàlla teral ci àdduna ak àllaxira loolu neexut iblis te bu ni iblis day gën di onk di gën a daw Sëñ Tuubaa ay yaba teeyal na nafsi sama bakkan waxyaati ak sama dund albaaqi yàlla mi fee sax taddu faatu mu ko sool aradina kay borom suuf sab yey juróom-ñaar wa tibaaxe ak asamaani juróom-ñaar yédi way diyeele yàlla mi fee sax ba faw taddu faatu yàlla muy borom suufi juróom-ñaar di borom asamaani juróom-ñaar moo teeyal sama bakkan teeyal sama dund day teey du am benn nox-nox sama bakkan day teey benn njaxtare du ko topp man foo dana jublu qaa'ili samay pas-pas la koo jëm ci moom yàlla wa xawliya ak samay wax wa xamali ak samay jëf waaye moom it nag wa yu di ma dana saxalal dàkk lii ñeel ma man Sëñ Tuubaa nay liyaa samay may nee na sama pas-pas ak sama wax sama tawhid ak samay wax lépp duma ko jëmale ci kenn ku dul yàlla sama jëf duma ko jëmale ci kenn ku dul yàlla lépp jox naa ko waaye moom it daf may saxalal heure bu ne ay mayam dama jox ay mayam malaka moom loona man ka nga xamee ne bi yeddi yi nekk na ci kàttanam almulku nguur guy sax almunaa li nga xamee ne mooy sama mbébét almunaa mbébét la kitaabuhu téeram ba moom loo man mooy yàlla mi nga xamee ne saara mujj na man ka nga xamee ne saara mujj na bisral umanaa yi di mbégum mboolem booy wóor ñi ta baax yàlla mi nga xam ne moo xam ne tabaaraka la si bi yeddil mulku sa borom barkeel na sa borom bëri na yiw mooy ki nga xamee ne kàttanam ci la tikkee nguuru lépp loo mën a gis wa subhaana lasi bi yeddi malakootu kulli shay'in tabaaraka lasi bi yeddi mulku kon malakootu kulli shay'in ak mulku kulli shay'in loolu ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala ci la nekk alamul mulku nga alamul malakoot yépp nga malakoot mooy loo gisut lu nëbbu mulku nag mooy lu nekk ci diggante asamaan ak suuf nee na yàlla moom nag moom loo téeram bi ci boppam moom loo ma la ba doon bébét yépp
man mii di sëñ Tuubaa nga xam ne mboolem ñu wóor ñi te baax ñëpp man maay seen mbégte man la ñuy béggi xam ne malaka moom loo na man ka nga xam ne bii di nekk na ci kàttanam almul ko nguur guy sax mu naa mbébét la kitaabu ak téerim ba kan la ko moom loo mu ne man ka nga xam ne boppam la ci jublu saara mujj na bisural umura di mbégum mboolem way baax ni dal yàlla moom loonu ko mbébétam moom la ko téerim bi di alquran yàlla mi nga xamee ne ci kàttanam ci la nguur guy sax fi nekk xaada la si lawhu lahu nee na suñu borom subhaanahu wa taala xaada womat na allasi ka nga xamee ne lahu ñeel na ko allawhu xalawa ji wal xalima ak xalima gi xaloo ma say ni xam-xam yii ñaar li habibi ñeel ab soppi boo xam ne yuxulu mu xamees na ko ñu ne sunu borom bi nga xamee ne lu nekk ca alwa ji yëpp xam na ko li ma la ci bind yëpp xam na ko nee na womatal na soppi bii maanaam mboolem loo xamee ne maanaam xeeti xam-xam yu nekk ci alwa ja ak xalima ga lépp womatal na ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li habibin yuxlamu mi ngi ci jublu yonente bi xam na la nekk ci alwa ja ak xalima ga yëpp ne sun borom moo womatal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xam-xam ya nekk ci alwa ja ak xalima ga yëpp ak lañu bind mu man koo xam ko loolu si ko nekkul ci xaada womat na la ci ka nga xamee ne allahu alawaga muy lawhul mahfuus la hoo ñeel na ko wal xalamu ak xalima gi loo ma say ni xam-xam yi ñaar yëpp womatal na ko li habibi ñeel ab soppi te mu yonent bi yuxul ma koo xamees na ko kon am na ñoo xam ne da ngay dégg ñuy diingat naan yonent bi xamuloo nekk ci aloja xamuloo nekk ci xalima gi bëgg imaamul Buusiri waxee sax wa min xoloomi ko xelmul lawhi wal xalami ñu bëri dañ ko doon diingat sëñ Tuubaa dellu na waxat yonent bi la yàlla jëkkëre lool xamal ko xam-xam ya nekk ci alwaja xamal ko xam-xam ya nekk ci xalima gi comme mooy gën ci bindéef kay suñu borom wax dëgg yàlla war na ko mën a jëkkëre loolu nag kon suñu borom ba mënta na ko ñaari xeeti xam-xam yëpp ndax xam-xam yëpp génn yii ya nekk ci xalima ga ak ya nekk ci lawhul mahfuus suñu borom xamal na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëpp war ko mu ngoog yonent bi xam-xam yëpp xeeti xam-xam yëpp la xam-xam boo xam ne kenn du ko jàng ak xam-xam bu ñëpp di jàng xam na ko moom rasulullah ndax dafa peeg lépp loo xam ne sariya am la lépp da koo peeg moom sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi la tegaat ci ne babahoo laahu li hisbihil kiram wa birida qaadaluhu xayramaan babahoo puloo na ko allahu yàlla li hisbihi ñeel kuréelam ba alkiram ñi da way tedd qaada womat na lahu jëmee ci moom xayral maram gën ci ak càkkutéefam birida